Je vais partager une petite compo avec vous. Alright. Donc, j'ai mis un peu de khalam. Yarnalen. Màgge ku mënoon a jëf li xam ne Sëñ Tuubaa la ku mënoon a jëf li xam ne Sëñ Tuubaa nga ku xamoon la fa xew xam ne borom Tuubaa la nene woon aw ma daw ma jërbaat lii fi ne mooy taalibe nene woon sax leen ci taalibe mel ni Maam Cheikh Fall yoon wa mu wone woon ku xamoon ne borom Tuubaa du ku fi jógeti ku xamoon ne borom Tuubaa du ku fi mas a jóge xoolaat bay beneen ni saaliw الثاني الذي يكمل الأمل وفعل وتي نانيج خلقم سرنسان علمني ما كان قبل الخلق سوى خجال رمجر العلم